asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñuy suivre seen chaîne sama xalaat di leen fàttali ñu ngi si daal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fa la ci diwaanu Kër Massar comme ni ngeen ko xamee nag chaque semaine vidéo yi ñuy def am na ci rubrique boo xamante ni day fay laal ci wàllum sexualité voilà nag sexualité nag comme ni nga ko xam ne Sénégal fa naqaree waxtaane surtout nag bu dee buggoo koo xam ne buggoo di wax yoo xam ne daa comme li xew buggoo di wax wax yu ñàkk kersa wala yu tegginewul da ngay am jafe-jafe des fois pour waxtaan ci mais dinañ def suñu kémt lay kàttan tey nag professeur li nga xam ne moom la ñu indi ci rubrique bi comme question mooy ndax dafa am jour yoo xamante ni mooy ay jour yoo xam ne moo gën a baax pour nit ki sëy ak soxlaam wala nit ki sëy ak jëkkëram ndax dafa am ay jour yoo xam ne ñoo baax ak jour yu baaxul bu loolu bu dee am na ay jours yu baax ndax dafa am ay heures yoo xam ñoo baax ay heures yu baaxul wala loolu ay wax la rek wala bu dee daa am nag léegi jours yooyu yan la bu dee daa am ay heures tamit heures yooyu yan la waaw loolu mooy question tey waaw xam nga ci charia ci l'islam parce que fi la ñuy waxee parce que comme ko ay jullit lañ dafa am ci lu ñu tënku nit ki nag ci li mu tënku ci loolu lay doxale te ci li mu tënku tamit loolu da ko war a fonk maanaam doo tënku ci mbir ba pare di def lu la neex. waaw yaa bokk. yaa bokk kenn forcé wul. kenn forcé wul règlement intérieur dañ ko respecté. waaw dafa am sa benn xarit ndeysaan dafa ma wax lu am solo. c'est un médecin. ñuy waxtaan ci affaire yu diabète. mun ma non Ndiaye foog nga comprendre ñu ñun médecins yi. te effectivement li mu wax Pape dëgg la. loolu spectateurs yi war nañ ko mën a comprendre. c'est-à-dire parfois. même am na médecins yoo xam ne sax xëy na comprendre ruñ ko. foog ma leeral ko tuuti bala maa ñëw ci li ma wax na pour wala ne nag tënku dafa am solo. dañ ma yaa ngi faj jabet effectivement moom xam na ni man damay faj jabet mu ne ma ñun médecin xam nañ ni jabet day wér wala boog am na ci ñu ko xam peut-être am na ñoo ñu ko xam quoi am na ñu ko am ñëw si ñoom am ko ñëwaat wér waaw mais nee na moom mënuñoo wax ne jabet day wér parce que ci liñ tënku la dañoo tënku ci OMS trouvé gul solution te OMS trouvé gul solution nee na jabet du wér kon mënuñoo génnaat naan jabet day wér waaw c'est contradictoire quoi waaw c'est contradictoire effectivement li mu wax xel nangu na ko moo tax yenn médecin dañ naan la boo demee ci ñoom dañ naan la bul dem ci garab wolof la nangam nangam dañ lay de kii comme nangam mais am na ci yoo xam ne moom dañ naan la demal ci garab wolof nangam nangam xam nañ donc loolu lay am mais tamit foog ñu nangu leen loolu tamit parce que ñoom dañoo nekk tënku ci médecine moderne waaw médecine moderne lu mu trouvé wul waaw dañ ciy maandu waaw kay donc loolu tamit ñu xam ko effectivement ñun dinañ leen comprendre ci côté boobu parce que ñun tamit ay intellectuel lañ xam ne li ñuy wax comprendre ñun duñu leen sànni xeer comprendre bari na médecin yoo xam ne man dañ may envoyé ay malade ci diabète ak yu demee noonu. si mais am nañu koy médecin hôpital yu bëri ñu loolu nit ñi xam nañ ko. nga dem ci hôpital des fois ñu xam ñoo ñu gis lii hôpital mënu ko faj. ñu wax la nga dem ci médecine traditionnelle. am na ñu koy def. am ñoom ci ñoom nag ñoom du question ñoom ay nihiliste lañ quoi fam ñoom ay nihiliste lañ maanaam lañ gis jant bi ba pare. ne maanaam daal gisuma jant bi. jant bi waaw. voilà maanaam dañuy nekk ay sénégalais juddoo fi yaroo fi màgg fi xam lépp nu mu demee. mais nekk di liggéey ci médecine moderne tax yow nga bëgg a sous-estimer wala doo nangu ni médecine traditionnelle existe na duñ ko dafa am ñoom duñ ko nangu ko dañ koy weñ am naa ci xarit boo xam ne loolu wax médecin la mais da moom mi ngi ci médecine moderne mais moom médecine traditionnelle lay fajoo jeex na donc bu ko defee noonu lay doxee Pape léegi bu ko defee nag ñun dañoo tënku ci charia ci charia mooy ci l'islam l'islam bi nag ci benn côté am na ci jour yoo xam ni nit warut a sëy ak soxnaam kon am na jour yoo xam ni góor même boo amee envie waroo sëy ak sa soxna charia daf koy dàq daf ñu ko tere d'accord comprendre le jour yooyu mooy yenn jour yeneen yi nag ngëneel la après dañ ci ñëw mais danañ ko jéem a développer ba nit ki mën a comprendre parce que am na ci ñoo xam ni mas naa di waxtaan ak benn jigéen yàgg na mu ni même moom bu gisee règle jëkkëram da koy sàkku day bëgg sëy ak moom te foofu charia tere nañu ni jigéen bu gisee ngànt bu gisee règle période bi muy gis règle ba setul ku jëkkër warut a sëy ak moom dëgg la kon am na ay jours yoo xam ne kenn warut a sëy dëgg la donc loolu aussi foog ñu xam ko parce que tamit Pape di barki de maa ngi ko wax sama doom yi man leen yéen jàkk ji dañuy toog jumaa ji man ko giseen ngeen ko seen bopp ay mag yoo xam ne ay 80 ans la ñuy am imaam di xutba ñuy wuyu téléphone si yooyu man ma ko gisal sama bopp comprendre wala ñuy taxawal néew ñuy wuyu téléphone da nga koy gis bien sûr te charia dafa la wax ne imaam buy xutba nit di wax nga ne ko noppil yow mi ko ne noppil sax amoo jumaa waaw te loolu nag dañ ko di rappeler lu bari waaw te ñun moom xaw ma dañoo jàng suñu diine xaw ma daal boo nekk ci jàkka yi daal Pape da ngay waa ay paa yu wax tàll ak bijjaaw mais di def yoo xam ni di wuyu téléphone imaam bi xutba
bi ci des kon période règle bi jigéen di gis règle am charia nee na la yow miy jëkkëram amoo droit sëy ak moom fii ak setul ba sangu set am na sangu. d'accord. kon am na jour yoo xam ne baaxul kon am na ay jour benn ngi noonu muy jour yi nga xam ne période règle la voilà. bokk na ci tamit jour yi nga xamante ni nit jigéen ji am na doom ba pare su amee doom ba pare tant que deretu mbërëgam bi jeexul wasin bi doo waroo mën a sëy ak moom. d'accord muy ñaar ndax setul beneen bi muy comme weer wi ñu nekk nii weer wi ñu nekk weeru koor charia mayu la nga woor sa soxna woor ngay sëy ak moom ci bëccëg bi parce que da ngeen a woor. d'accord koor gi lekk bi naan bi sëy bi ci la. ma ne du lekk ak naan bi kese sëy bi ci la. sëy bi ci la. waroo sëy ak sa soxna ci suba ci bëccëg bi. mais soo dogoo nag bu dog jotee. ba fajar xëdd di jot. bu la neexee nga sëy ak sa soxna. loolu tamit foog ñu leeral ko. mais ci journée bi bëccëg bi. nit amu ci droit sëy ak sa soxna. ñett ngi noonu kon. waaw ak période aj. nga dem aji màkka. durant aj bi. charia mayu la nga sëy fa ak sa soxna ci yéen ngeen ci aj bi. d'accord. waaw yooyu daal laa ci xam man. ci yoo xamante ni moom. nit ki warul sëy ak soxnaam. d'accord kon am na ay période yu kenn dul sëy ak. yoo xam ne diine moo ko tere. ok am na nag yeneen yoo xamante ni nag. moom ay ngëneel la rek. mais charia tegu la ko. muy kañ ngay sëy ak sa soxna. waaw muy deuxième question. waaw muy mooy ban waxtu. dafa am loo xam ne aada moo ñu ko indil. mooy que ni yàlla dafa sàkk guddi. pour sutura. kon di gën ci sëy. mooy guddi. waaw moo ëpp sutura. dëgg la. comme naan donte def ko bëccëg bi nag. araamul dara nekku ci. mais lee moo gën. dëgg la ci guddi gi tamit. am na mag ñoo xam ne taamu nañ ci heure fajar bi. bu fajar di waaju jot maanaam yéen xaaju maanaam jëm 5 heures du matin 4 heures du matin 5 heures du matin. am na ci ñu taamu période yooyu. donc yooyu aussi ay kii la. mais yooyu ay ngëneel la yu kii la waaw ay takk ak ay kii waaw. voilà d'accord waaw mais daal période yooyu daal. mooy man ci li ma xam nag bu desee yeneen tamit ku ko xam ci commentaire yi nga wax ñu ko. nga fàttali ñu ko. parce que tamit mën naa am ñu juum wala ñu fàtte. mais ci li ñu xam nag lañ wax. ci li ñu xam parce que dafay nit day maandu. waxuma lii moo am rek lii la déedéet. ci sama xam-xam fi mu toll. ci li ma ci jaro yër ci téere yi. ci charia man loolu laa ci xam. waaw keneen ku ñuy seetaan nag ëpp ñu ci xam-xam ci domaine boobu. mën nga ñu koy baaxee ci commentaire yi bu waa dinañ ci ànd ak yow tamit. mais yooyu daal lañ xam ni. charia moom mayul góor di ci sëy ak soxna. d'accord loolu kon leer na. kon yenn yi si bëri ñuy wax yoo xam ni loolu ay du loo xam ni diine lu tënku. mais ci yeneen façon xam-xam la mooy yoo xam ne ay takk laak. waaw ay def heure bi pour kii ak barke fi muy pour mu lii pour mu la altine si guddi wala tawaal wala guddi àjjuma. wala naa yooyu yeneen kii la mais du charia quoi. charia waaw kay waaw foofu la ñuy wax. waaw kay très bien professeur kon yooyu yaakaar naa leer na. kon képp ko ci xam am nga sa soxla nga am sa jëkkër nga xam ni kenn ku si nekk sa morom sa tool la. tool nag kenn wax borom heure bi nga fay dugg amul altine ak talaata ak àllarba wala 5 heures ci ngoon wala 10 heures ci guddi. waaw loolu après ay kii la rek. ay détails la. kon loolu yaakaar naa leer na naññi nag. li nga wax nii leer na naññi te tege na ci yoon. kon boo amee loo xam ne bëgg nga ko si sànni. waaw liñ ci yokk rek li may faral di wax Pape. on ne veut pas quelque chose et son contraire munoo wax dara. ba pare bëgg contraire bi. man damay yàgg dafa am loo xam ne mu ko yàgg gëm damay wax ni. nit ku nekk dañ ko bàyyeek ak domaine am. bu ciy waxtaan rek bu ko defee nit ñi dañu am xam-xam. lii may wax nag du sama domaine am na ñu ma ko gën a nekk sama seen domaine. kon ñooñu la ñuy wax ni. suñ ci amee lu ñu ëpp xam-xam suñu woowee wax ñu ko wala ñu wax ñu ko ci commentaire yi dañ ko accepté. loolu laay wax. côté kii bi lañ gëj a ñëw quoi côté donte dina xam dafa yoon dafay xaw a ràbbaloo. nga wax ci affaire sëy tamit te waxoo ci xafet diine dafa xaw a difficile. dafa xaw a difficile waaw. waaw du waxtaanu waala te. du waxtaanu diine waaw médecine la. waaw bu mu waxtaanu médecine la waaw. mais nag comme sëy dafa nekk li nga xam ni. conception doomu aadama ci lay jaar. kon lu séddale yoon nit ñi dañ ca war xam. ok effectivement comme dañuy def rubrique sexualité. am ñoo xam ne peut-être ñu jàpp ni am na ay heures yu baax ak ay kii jours yu baax ak yooyu. loolu ñu xam tam ndax dafa tege ci xam-xam. wala tegul ci xam-xam da ciy baax. loolu lañ doon bëggoon nga leeral ko. incha allah ni mu waree kon ñuy jox rendez-vous ñuy suivre
vidéo bi di ñëw nga xam dinañ waxtaanee si njëriñu géej. professeur waaye géej gi mel ni mii ñuy togg. moom forox na xeeñ na. ndax dafa baax ci wér gu yaram am déet. loolu dinañ ko waxtaan vidéo bi di ñëw. incha allah bu dee gars yi nañu xaar vidéo bi ci loolu. merci jërëjëf. jërëjëf.